ak senvision.com, la crédibilité notre credo. soxna Mame Saye Mbacké daal di dakkal ab àndam ak Mahammed Boun Abdallah Dionne ngir jàppale candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba. jëf ju nu mel mu ngi am ginnaaw ba mu waxtaaneek ñi mu àndal ak itam mu am ci ndigalal ay kilifaam yile kàddu mu ngi ko yëkkatee ci beleel ci kanamu ñi nga xam ne ñoo ngi ci ginnaawam di ko jàppale. bi ma taxawee ànd ak Mahammed Boun Abdallah Dionne ancien premier ministre doo ko parrainage ba mu jàll parrainage yëpp élection yi man dong saa man dong benn la mu di yëngatu ma ñëw waxtaan ak ñoom ñu man kat maay jiitu waay topp sama ginnaaw di ngeen di jiitu ma topp seen ginnaaw luy seen xalaat ñu wax ma seeni xalaat ma dem Madiane ba si waxtaan ñu wax ma seeni xalaat tombé nag Cissé Kane Ndaw mii moo koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax Cissé Kane Ndaw moo ma boole woon nag ancien premier ministre Boun Abdallah Dionne moo ñëw tamit doxaat sama diggante ak Amadou Ba fekk ñu soxla woon nan mag kilifa bu nekk di ci jaar bi ma demee sama kilifa waxtaan ak moom mbir mi ni mu demee ak li ma sama waat wax dana ma demal jàppale yi fi Bassirou Amadou Ba man ci ndigal ñaari yoon ñi may jàpp ci politique ak sama ndigalu kilifa. moom soxna Mame Saye Mbacké nekk ku ñu ràññee lool ci wàllu politique ci département bu Mbacké mbooloo mu takku it nekk ci ginnaawam ñi ànd ak moom ne moom soxna Mame Saye Mbacké fu mu joxoñ foofii rek la ñu joxoñ daal jamono ji pare nañu ngir jàppale candidat Amadou Ba. waaye nag naaw Mame Saye lii war nga tax nga war am xel mu dal ak li ko wër mu mel ne pël yëpp ñu sa ginnaaw mais kan la ñuy bàyyi Amadou Ba l'homme au parcours idéal ki nga xamante ne nii damay wax ne choisir c'est choisir ne pas choisir aussi c'est choisir Mame Saye a choisi de choisir c'est pour cela que choisir c'est choisir les autres ont choisi de pas choisir mais fi di yëngu ndax soxna Mame Saye day jàmbaar joo xamante maanaam lu baax fu mu ko fekk du ko fa bàyyi ci lay xëy ci lay gont ci lay dox lu mu yor bokk na ko nit ñi. Amadou Ba mii Mame Saye APR la nekkan dajaa gisutoon boppam mu taxawan ñu dem ba woowaat ko. nanu fexe ba sagal Mame Saye ci parti bi nanu fexe ba sagal ko ci région Diourbel département Mbacké arrondissement Touba. soxna Mame Saye yow laay wax man yaa ma tax a dugg ci APR man xawma kenn xawma Amadou Ba man yow laa xam te duma la war mukk itam waaye nag ñii laa am. man soxna Mame Saye mii laa xam dama ni xaw ma Amadou Ba xaw ma Macky Sall man soxna Mame Saye laa xam ndax moo ma yëg faale ma di ma liggéenti guddi ak bëccëg ci lu ma nekk te moom lu mu nekk man dinaa ci nekk ak moom bis li ki tey maa ngi ci ginnaaw soxna Mame Saye Mbacké fas yéene jàppale président Amadou Ba mu daal di rapporter élection à premier tour. moom soxna Mame Saye Mbacké muy dànkaafu opposition bi di xamle ne gox bii di beleel jarul ñu fay sonal seen bopp. man Mbaye Wëndeel sa bëggoon ko dul sama dëkk ndax amu fi benn carte xamuñu ko duñ ko waxtaane duñ ko foyee xañ na xale ndaw yi nga xam ne ay 10 ans 7 ans ñoo koy foyee di ko waxtaane ngir di ko foyee rek ndax xam ne aw turam sa jot tudd moom ndax ku ne tudd ma Serigne Bassirou Diomaye laa tudd man kooku du ma ko tudd benn amu fi dara fii sama dëkk fu ma jëm fa leen jëm. damaa gis benn waay boo xam ne si nii dañ ne Serigne Bassirou lañ ko tuddee mu walbatiku jaay loolee ak taalibeem dem topp ñoo xam ne si ne maanaam duñ ñetti dara te man ku war Seexul Xadiim ko man doon du may ànd ak ci njeextal ay kàddoom muy lancé appel Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Aly Ngouille Ndiaye mu jàpp ne dañoo war a retirer seen candidature ngir ñëw jàppale candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba. damaa jur di lancé nag sama xarit Boun Abdallah Dionne na ñëw ci këram moom Aly Ngouille Ndiaye na ñëw seen kër ndax ñoom ñoo président ñoo bokk rek di genn la nañ ñëw fii seen kër ñu joxante loxo ànd xàccandoo dóorandoo moo gën ñu ko jox Mbaye Wëndeelu réew mi yàqu. ak ñëwam ci Benno Bokk Yaakaar nekk lu coalition bi rafetlu lool ba tax na ay kilifa yu nekkee ci bile coalition teewe woon lu ni mel bokk na ci Serigne Modou Bara Dolly Mbacké ak ñu bari ci biir parti bi di APR. ak senvision.com, la crédibilité notre credo.